94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal campagne ba tàmbali na ma ne ko campagne ba tàmbali na Barthélémy Dias te ngaa yem teer rek da nga campagne de incha allah rabbi voilà li lay jooyloo mi ngi ci kanam li lay jooyloo ci kanam la nekk jëru ngay indi ay nervi jëru di jéem a jaay wala affaire ak ya caaju voilà lii ngay jaay nii campagne bi dina yegg ci jàmm de voilà Abbas Fall moom dina campagne voilà yaag say nervi nag fu ngeen xam bay ba nga jëm fa waaw li lay duma te yardu la laal mu ngi ñëw ci kanam ngeen baal ma ngeen baal ma ci kaddu yi parce que Barthélémy Dias moom dafa mel ni Ndakaaru moom baayam moo ko moom wala yaayam ngeen baal ma voilà parce que moom dafa mel ni moom lu ko neex lay def waaye gisagul dara gis nga maire boobu nga yor noonu danga ko ñàkk danañ ko nungu ci sa loxo Sénégalais yi ñoo doyal ci yow Sénégalais yi ñoo doyal ci koy saaga voilà yow amoo benn grandeur voilà amoo benn image Sénégalais yi ci boppam ñoo doyal ci yow voilà léegi nag élection yii mënoo koo saboté élection yi dina am de dana dem élection de te yéen da ngeen dem élection seen zéro député yi moom faw rek voilà addu bi yëpp xam ni maanaam yéen Sénégal dañoo noppi ci yéen pare ci yéen voilà dañ leen a yàbbi dañ leen a yëlbu loolu xam ko bu baax a baax a baax a baax moo tax jëru ngeen xeex voilà yaakaar naa ne lii kese nga xam amul leneen loo xam man xam nan nga def rek ba jot ci maire yi Dakar man jaaxal na ma daal voilà foo jaar gars yi daal Ousmane Sonko ci boppam moo baax rek mais Ousmane Sonko daa waroon a joxeñ keneen ku dul yow parce que wax dëgg yàlla rëccu nañ lan doon joxe maire bi quoi parce que du image bi du comportement bi du yar bi du teggin bi loolu moom sénégalais yi ñoo ko wax waaye incha allahu rabbi élection yii di ñëw nii voilà da nga toog wéet jooy yaag sa ñi nga àndal naan da ngay xeex ak da ngay indi ay violence ak ya ca aju incha allahu rabbi élection yii ci boppam ci ngay paree ci élection Sénégal yow voilà parce que maire bi da nga ko ñàkk te xam naa élection yi zéro député da ngeen ko am waaye ba nga xam loolu bu baax a baax a baax yéen kay campagne leen rek dem leen ngeen woo seen mbooloo ñi mën a ànd ak yéen campagne ñi mënta ànd ak yéen nga bàyyi leen ñu dem ci ñeneen aywa pourquoi pas ngeen nekk fii na voilà di indi ay violence ak ya ci ajo kenn xamul waaye loolu du tere da nga ñàkk maire bi te élection yi zéro ngeen di taxawee zéro député voilà sénégalais yi ñoo ko wax nag sénégalais yi nee na ñoom Barthélémy Dias fu mu féete fu nekk zéro député la ñu am voilà loolu bay ba nga xam ko bu baax a baax a baax waaw kuy saaga du ñu jiite voilà ku yarul rek voilà xam Sénégal ni muy doxee voilà su ko defee nga mën ñoo door a jiite mais yow ni la gisee nii ak sa comportement ak sa saaga yu bari yi mel ni yaa moom Sénégal kenn du la fi wooteel loolu moom bay bu nga xam ko bu baax a baax a baax a baax dañ lay nax de gars yi nag foo leen joxe xaalis danañ ko jël voilà danañ ko jël lekk ko ba pare duñ la wooteel bay bu nga xam loolu bu baax a baax loolu moom bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax Sénégal voilà yow yaa ko moom Sénégal da nga ko bokk ay nit booy campagne nga campagne voilà waaye dajale ay nér yi fu na nga jëm fa ànd ak ay ñooñu nga xam ne daanaka yaa ma gën a xam seen xel yi kenn xamu fu mu ne waaye bu soobee yàlla incha allah rabbi da ngeen campagne de voilà bu ko defee nag ngeen mën a xam yéen fan ngeen féete sénégalais yi voilà parce que sénégalais yi dañoo sonn ci yéen tàyyi ci yéen waaye mënugul leen koo xam incha allahu rabbi élection le 17 yi ci ngeen di xam bu baax a baax fi ngeen di féete voilà yow da nga ñoo bëgg nga abal noonu